yow yaakaar naa yow yaay soxna si nga xam ne yaa jiite waañ wi ak mbootaay beeg yooyu ci journée xasida bi ñu la doon laaj bis bi ban yëg-yëg nga koy dunde ak ñi nga àndal ci waañ wi yëpp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina ginnaaw bu ma jullee ci yàlla maa ngi julli ci yàlla julli ci Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala wa sallam di sant Serigne Touba di leen gërëm di leen sant di sant kuréel bi nga xam ni noo yor daayira bi am naa ci daayira bi yëg-yëg boo xamante ni nii fa mu yegg ci sama xol ci bisub Serigne Touba bi bëgg sëñ Touba rek ak gëm sëñ Touba li tax nu bëgg sëñ Touba gëm sëñ Touba da ngeen di ay xale yu ndaw doon ay tuut tànk ngeen taxawaay boo xamante ni xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag la ma waxan kere ca réunion ba rek seen loxo set na macha allah laf cat ay jàmbaar ngeen ay góor yàlla ngeen ay taalube ngeen nu fas yéenee doon ay jigéen ñoo xamante ni dañuy jaayante ànd ak yéen liggéey bi doon ay yaay faal ñun ñëpp ñun ngeen jël liggéey bi ñun soxna yi teg ko ci suñuy loxo ngeen ni man ngeen jël teg ko ci kanam soxna yi ma bokk kook soxna Nagoy Njaay bokk kook soxna Tuuti Caam bokk kook soxna Faatu Mboy ñoom ñu seen kanam ñu dem ba ñasa jël soxna Nday Mbay ñoom dem ba Ndombalax jël fa Ceena Jóob ñoom ak soxna Mbay ñoom ñu dem ba Kéerin Jóobeen jël fa Anta Siise ñoom ak soxna imaam xam ngeen kon nu ngi sant di gërëm am nañ ci yëg-yëg boo xam ne suñuy xol dafa tooy xëpp di sant waa waañ bi di sant waa dëkk bi ndax ba ma leen nee jóg leen danoo jóg ñu ne na leen wut ay addiye danoo jóg nu boole addiye yëpp ñun defuñu dara lu nu gis ci bis bi ndax lépp matale ngeen ko lépp def ngeen ko di sant Ibrahima Mbow di sant yéen xale yu ndaw yi kulim joom kon ñu ngi lay bàyyi rek xam naa dañ koy yemale foofu ci kanam. ñu ngi ñëwaat rek gën a yaatalaat di gën a waxtaan ci lu bari.